ñi ngi yëkkati sunuy kàddu di ko tàmbalee ci ab nuyoo akub ziar jëme ko ci a Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom bàyyil na ko fi te may ko wér ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu mën koo liggéey ni mu ko bëggee te na ànd ko ak moom di am mbégte mu rëy ak loo xam ne xamuñu nuñ ko mën a tudde ci ñëw fii tey ci jumaa ji tedd ji nga xam ne mooy yaakaari murid yi mooy jubluwaayu murid yi fii nga xam ne fii la Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu nekk ci kanam njabootam gu tedd gi na fi muy dëkk boo xam ne it bépp murid sa yaakaar fii la ne àdduna boo sañoon itam waxtu woo wujjee sa borom ñu indi la jébbal la ko fii ci dëkk bu tedd bu sell bii sëriñ bi yabal nu ci weer wu tedd bii ñu ñëw indi ak nuyoom akuk cantam akuk ñaanam jëmee ko ci daaira muqaddimatul xidma xaw ma muqaddima laay wax xaw ma muqaddamatul xidma ji nga xam ne ñoom lañ dénk loolu yi ma wax mooy li gën a kawe li gën a tedd li gën a sell ci murid yi muy jumaa ji waaye muy barab bi nga xam ne fi la ku tedd ki nekk njabootam gu tedd ki ne fi waaye dénk leen itam fee nga xam ne képp ku wuy ji boromam ci murid bu sañoon ñu indi ko jébbal ko boromam fii ci kanam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waaye dénk leen itam sha'air yi nga xam ne mooy li aju ci diine ji te loolu mooy ndonoy sëriñ bi kon tawfeex ngeen am ak jagle ngeen am goo xam ne sunu borom rek moo koy jagleel ab jaamam waaye lenn mënu ko maye du tawfeexi sunu borom kon alhamdulilahi rabbil alamin waaye nag muy masuliya bu mag a mag waaye alhamdulilahi rabbil alamin nag ngeen yanu ko di ko doxalin woo xam ne kawe na njort ndax waxtu wu nekk rek ku jonjoog yéen wala mu jaxasoog yéen wala mu nemm ko liggéey bi dana am loo xam ne lu ko yéem la loo xam ne xamu ko woon benn rek ci man mii ak sëñ Muntaxa mi ma àndal ñun ñu ñëw tey xamuñu woon ne ndog yi fii lay toll xamuñu woon ne itam nag àgg na ci dayo bii loolu doon lu am solo ci lislaam ndax sëriñ bi wax na ne mën nañ sax xadis la mooy ku xiif nga dugal benn tib ci biiram mën nañu wax ne yool ba ëpp na wala toll na ne ku tabax junniy jàkka idxaalu luqmatin fi batnil jaa'i afdalu wala ka binaay alfi jaami'i kama xaal sallallahu alayhi wasallam doon loo xam ne kon lu am solo la waaye rawatina nag ci weeru koor gii nga xam ne mooy weeru sëriñ bi moom wax nañ ne bu daan jublu si ñëpp dañuy nemmiku ci moom mbégte ñëpp dañuy nemmiku ci moom cawartaange ñëpp dañuy nemmiku ci moom loo xam ne daal xam nañ ne weeram baa ngi ñëw mu wax ko fa ay barab yu bari wax ne weeru koor moom mooy weeram wax ne weeru koor itam ci la ñu wax ne njëlbeen gi yërmande la digg bi ak njëgal la mujj gi goreel ci safara la di ko dundal ci dëkk bi ci anam goo xam ne it ku ne xam na ne mooy weeru sëriñ bi ndax alquranul karim li nga xam ne sëriñ bee ko moom ci anam yëpp ni ñu koy jëfe ci Tuubaa gii rawatina jumaa ju tedd ji ñu nekk di ko fi jàng ci guddi ak bëccëg daari kaamil ak fépp fu daari kaamil ne waaye guddi koor ni ñu koy naafila fii ci kàddug sunu mbokk mu tedd moom i Sëriñ Fallilu Mbakke ak ña ko jiitoon ba mu yegsi ci moom ku ne xam ne loolu ak jagle la waaye loolu royaat na léegi royaat na ba àgg ci fépp foo xam ne njabootug sëriñ baa ngi fi ba ci biir kër yi sax ñu ñëw ci jumaa ji it ña ngi koy jéem a nab bi di ko def ci seen kër kon weer wu tedd bii nit ñi di ko joxe ngeen di ci jëf-jëf ju toll nii loolu alhamdulilah rabbil alamin sëriñ bi nee na xolam sedd na ci guy xam la ne nam ko daan defe noonu la ko yéenee defe te xam nañ ne defe na ko ni ndax moom bu xalaatee rek sunu borom mottali xalaatam bu yéenee sunu borom mottali yéeneem kon xolam ak xelam ak yëpp mi ngi fii ci jumaa ji tey ci taxawaay bii di ko def nam ko daan defee ñu koy ñaanal sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér te dolli ko kattan ndax ak nekkam fi day dal nam xel ku ne xam ne fii mu toll di julli si jumaa di ànd ak ñun di julli loola bind la boo xam ne inna fi dalika la ibra laallakum tatafakkarun laallakum taqalun yaa ulil albab loolu mënees na ko jàng ci jataay bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha dana ko ñëw ci àjjuma ji ak macha allah fi mu toll waaye mën nañ cee déggee itam afala akunu abdan shakura lu mu am lislaam la kon lu mu yëkkati lislaam rek waaye lu mu jàngale ci lislaam doyul waaye gis ngeen tàkkusaan gi itam ni mu koy defee fii ci kër gu mag gi ñëw toog
ñu jàng xasida yu tedd yi xasida sëriñ bi nga xam ne boo koy déglu doo bëgg mu noppi te lépp a ngi ci biir kon daal sëriñ bi nee na xolam sedd na nee na xelam dal na it rëtéex la ko wax xelam dal na rëtéex ci doxin wii nga xam ne moom la liggéeyam sëriñ bi di doxe kon nag ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér waaye nu fàttaliku la mu waxoon ne bu mu laal suuf bu mu laal suufam joojee yéen de tawu ngeen waaye nag nañ gën a taw bu baax a baax na kenn ku nekk jàpp ci noonu itam jàpp ne loxoom mënu caa ñàkk bu ñu yëkkatee sunu loxo nag sëriñ bee gàttandoog taw fee xam waaye lii moom kawe na nga njort tuyaaba ji ci nekkit yàlla rek xam nu mu toll ak borom liggéey bi nga xam ne moom ngeen koy defal waaye ku fi ñëw da nga yéemu da nga dolli ko waat pas-pas da nga jaajuwaat it ngir ñëm ko ànd ak yéen kon daal liggéey la boo xam ne képp koo xam ne doon nga ci tàbbal sa loxo na nga ko yokk boo ko mënee waaye bu ko kenn tàbbali di ko bàyyi moom képp koo xam ne it xëy na sa jëf daawu ci dugg si na nga fexe ba mu ciy ñëw ndax kat jëf juñ nangu la ba noppi rawatina fii ñu koy defee rawatina waxtu bii nu koy defee rawatina nii nu koy defee jar na sax nit ñëw ndogu si fi ànd ak yéen ngir tëbb ci barke boobu waaye ngir yokk leen ci tuyaaba ji ak soññi leen ci jëf ju rafet ji ngeen koy def kon sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax waa leen góor di leen wax waa leen góor ndax moom nee na jàmbaar des koy kañ baatu kañ boobu ci moom lañ ko déggee nee na jàmbaar des koy kañ kon lii ngeen di def liggéey bu am solo la ñu ngi leen di kañ ci turu sëriñ bi di leen sant ci turam di leen gërëm di leen ñaanal di leen wax rek ilal amaam incha allah ñaan sëriñ bi gën ñoo gàttandu ak ci taw fee xam gën a yokk kàttan gi ba lépp àgg ni ñu ko bëgg a àggee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf